asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul dooli daal dooli wér dooli jàmm si réew mi ñu ngi ñëwaat toujours seen rubrique du samedi di waxaat ak yéen toujours si benn problème de santé muy jafe-jafe ru yaram tey nag dañuy wax si ndoxu siti siti nag dafa nekk lu doy waar parce que liñ koy dëkkaleel te du moom dafa bari siti syphilis lañ koy wax mais syphilis non vénérienne la ndax dafa am à côté beneen syphilis bi ñuy wax syphilis vénérienne muy feebaru sëy am ñetti phase muy stade primaire secondaire ak tertiaire ndoxum siti nag dañu koy donn bien que am na boo xamante nag contact mën na ko joxe siti dafa am bu mu jigéenteel ñu koy wax kure bët muy eczéma li ñu leen di jaawale moo tax traitement yi pratiquement benn lay doon yiñ koy xame nag bari na dañuy def tàngooru yaram bët yi xasan yaram buy tàng dina mu def ay tache wala ay picc yu sew seeram boo wokkee mu xasan danay indi jafe-jafe même si wàllu sëy parce que danay wàññi nit yëg-yëgu nit danay aussi indi jafe-jafe si wàllu am doom moo tax bu ñuy faj nit si wàllu am doom ñu si boole ci garabu siti ndax tàngoor yu ñu cause ndax xam nga ni wala njaan moomul tàng moo tax yàlla def donj yi muy tescule yi fa ñu nekk seen tàngoor gën a néew tàngooru yaram bi muy température bi pour bañ ñu sonn pour bañ ñu dee siti dinay dem ba dinay ruux ay yax wala lu muy metti yax na mais dinay ruux léeg-léeg ay yax dinay ànd ak yeneen tawatit di yokk seen dayoo siti dinay dem ba lëndëmal bëtu nit ba boo xeebul ndànk mën na indi jafe-jafe gis-gis kon siti du lu ñuy caaxaane ñu bari ko xaw a oyofal mais bari na ñu mu yàq seen gis-gis kon soo ko amee nag war teel a jóg sabab la dafa am nag à côté yeneen ni feebar yu bari yu xam du siti tey mën nga am herpès génital mu ngi dem ba def ay tache ay ay góom sa yaram ñu ne siti la mën nga am la lupus érythémateux nga xam dafay jàpp der di jàpp yax ñu ne siti la mën nga am feebaru zona ñu ne siti la mën nga am psoriasis ñu ne siti la nga xam ne ay ak lay def sa yaram mën nga am li ñuy wax acné mooy ay bouton yuy nekk ci sa kanamu doomu nit ñu koy wax acné mooy bouton yu dijj ci ne sa yaram sa kanam lay génn sa wala sa dënn wala sa digg ginnaaw ñu ni siti la mën nga am même varicelle mooy ay picc yu sew yoo xam ne na sa yaram bu tojee wàllu feneen ñu ni siti la kon li ñuy jaawale ak siti am na même li ñuy wax la dermatose atypique am na l'érysipèle donc bari na ay am na yeneen feebar yoo xamante ne daal vraiment dañu leen jaawale si tëdd moom kon baax nañu ci def taxaw incha allah rabbi si suñu rubrique yi def Cerveau-Guerre dana ci ñëwaat détaillé ko mais siti daal nañu xam ni màndarga yooyu lay def si nit te boo ko fajul am na ay jeexital. bu ñu ñëwee nag si wàllu lu koy saafara muy remède bi ndoxum siti nag lu naqaree faj la moo tax mag ñuy wax naan toppum sët ya xam naa ne faj ko ba mu dañ si nit ki définitivement yombul mais mën nañ ko wàññi nag ba nit ki am jàmm daañu leen si jox ñaari recette bu dee siti bi ne si biir yaram te génnul wala bi def ay xasan-xasan wala ay heure nga xam dafay jaxasoo kurébat léeg-léeg ndax siti ak kurébat muy eczéma naqar nañoo séparé su boobaa reenoo rànd muy lo Bauhinia rufescens mooy turu scientifique non scientifique soo amee juróomi reenoo rànd
danga koy baxal si 1,5 litre pendant 10 minutes reer nag boo koy baxal mu gàtt-gàtt na bax 10 minutes moo tax principe actif mën a génn su dee xale kaasu ataaya lay naan moins de 7 ans au-delà de 7 ans mën a naan demi-verre matin midi soir kooku si kàttanu yàlla boo ko dee jël de bu dee si di kese da nga am jàmm bu dee bii dem nag ba vraiment attaqué der bi carrément da ngay wut mbër boobu ngay wut nga tibb loxo ba mu fees taxaar bi koy jël rek xam nga mbër boobu moom dañ koy laawi rek taxaar bi noonu ñu ko laxase nga koy jël rek baxal ko si 1,5 litre mu def ko njàmpe di ko sangoo kooku moom si kàttanu yàlla lépp luy laal po muy der bi dana ko saafara bu la neexee it mën nga cof tuuti si xob bi rek baxal ko si 1 litre d'eau benn poignée bu dee xale genn wàll kaas ataaya naan bu dee mag kaas ataaya ndax mbër boobu dafa xaw weex tuuti yal na yàlla dolli wér yal na yàlla dolli dal yal na yàlla dolli jàmm si réew mi jërëjëf